ñi content ñeu fi célébrer soirée bi ak association supporter club naletal yi nga xamanteni ñoo nek guedjoy ni muy 53 association 53 président de d'ANC mu nek initiative bo xamné initiative bu baax la. Et je pense que buñ fi jogé fi guedjoy way initiative bi xamna dañ ko dégg ci yeneen dëkk ñeneen dañ leen copier comme ni mako waxé li di def da fay dimbali guedjoy way apaiser les tensions yi nga xamanteni ñu koy xam à chaque fois qu'il s'est agi de jouer des matchs de nawetan bo len bolo sen bir autorité yi di len gëna mëna jappalé jamm di na gëna mëna am guedjoy way mais wa guedjoy way dinañ gëna mëna bolo aussi taxaw ci gannaaw guedjoy way football club. Donc fi mo fi ñëw dama fi ñëw en ma qualité de président du guedjoy way football club. Ma len di remercier ci sen taxaway ci gannaaw équipe bi gannaaw bi ma remercier population guedjoy way yépp di remercier ultra yi nga xamanteni sen participation yépp ci football. Ma len di ñaax ngeen gëna japp ci équipe bi té ngeen xamni équipe bi sen équipe la association bi nga xam dafa am ay action ci guedjoy FC 53 ANC yi guedjoy yi dañ cey am cër dañoo bokk ci guedjoy FC dañoo am ay action ci club bi. Donc wa guedjoy ultra association ñu tuddu sax association des 53 ANC na ngeen gëna taxaw gëna japp ci guedjoy football club. Sama wax duma ko neub yeen jeunesse bi yeena tax may duggal sama loxo GFC bu lu wonte ak yeen bu lu wonte ak yeen bana depuis wèr bi passé yeen kessé dong rek yeena ma ci bayyi yeen rek yeena mako jaral donc combat bobu donc sayuma taxawé warna len gis suma gesso warna len daj ndax yeen yene guedjoy way yeen jeune su guedjoy way na ngeen gëna bolo na ngeen gëna don say ngir jëmele kanam dekk bi ma ngi leen di gëreum di leen sant jërëjëf. Thank you.
Bye. Oh,
Thank you.
I'm going to go to the hospital.